رجال تي رجال تي Abonnez-vous sur Rigal TV. Rigal TV, c'est une vie tasaare ak di yaatal lu baax.
la
Rijal TV La ilaha illallah ya Rab La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.